Tabaski biñu sentu yal nañ ci yegg ak jam. Office national de l'assainissement du Sénégal, ONAS, mi ngi délu sewat di ñaan population yi ñu gëna baye xel ci réseau évacuation ndox yi. Ngir wajal nawet bi, ONAS tambali won na defarat réseau bi depuis le mois d'avril. Ko par yu takku gouvernement bu Sénégal def nako ci opération pré-hivernale bi ngir xex mbënd mi. ONAS mi ngi délu di ñaaxaat population bi ngir ñu moytu di sanni ci biir caniveau yi lu mel ni ki ay déru xar wala ay mbaxu xar wala yenen yu ñu mel lolu day boucher réseau bi ba nga xamanteni ndox yi dootu ñu mëna dem ni mu waré li nak mën na jural askan wi ay musiba yu bari office national de l'assainissement du Sénégal ONAS mi ngi leen di ñaan ngeen gëna sam ouvrage yi te di leen ñaanal itam tabaski jam ONAS mo len di jappelé ci dëkku way yu sel